mu tedde bi liqaayi ixwaanihi ci taseeg mbokkam ya abraaril bidaani ñay gaa yu baax yi naari gànnaar yi fa xatafa te mu wëlbati moom yàlla wala fa xattafa te mu ñewanteloo moom yàlla alayhi ci moom xulooba kibaari dawlati xoli kilifay nguur ga farajaxoo te ñu dellu si bii ak moom sëriñ bi nee na la yàlla naroon sëñ bi am ko foofee ca tukkib géej ga ba mu matee yàlla ci boppam ci ndimbalam moo daldi dogal sëñ bi dellu si ci fii mu bàyyi ko woon ndax lam ko jox moom yàlla ci xeeti njariñ ak barke mu mën cee sédd gaa yim bàyyi woon fii ñeen ñi di ay taalibeem ñeen ñi di ay mbokki jullitam ñu baax a baax ñoo xam ne ñenn ña ay naari gànnaar lañu faslun li ab dog la fi rujuhi yi ci dellu seem ga minal baxri bàyyi ko ci géej gi ilal barri jëm ci jéere ji dafa bëgg a dugg ci bi sëñ bi bàyyi ko nag foofee ci tukki ba ci Gabon ñëpp si waat nag Sénégal waawa salate mu agsi li ndakaaru jëm ci ndakaaru yow ma sabti bi sub gaawu saadi si Sha'ban mi juróom benneelu weeru baraxlu xaama kachasin ci atum kachas mi 1320 wa madaate mu wéy min futukee ci moom ila ndar jëm ndar wa makasate mu sax fii ci moom xam sa taxasara fukk ak juróom yow man ci ay fan ila awal yawmin ba ci aji jëkki bis min ramadaana ci weeru ramadaan wa kaana fekk nekkoon na yow ma tulaasaay di bisub talaata fan xalaba te mu wëlbatiku min futukee ci moom ila Louga jëm ci Louga wa nasara te mu wàcc xala axi ci mbokkam ma Cheikh Coro Mbàkke sëñ baa ngi agsi Ndakaaru bisub gaawu tombeeg juróom benneelu fan ci weeru baraxlu at ma bu dee ci atum gàddaay gi tolloog 1320 bu dee ci atum tubaab mi mu tolloog juróom ñetteelu fan ci weeru novembre 1902 boobu la sëñ bi ñëw Ndakaaru bàyyi ko ci tukki ba dafa bàyyi ko nag Ndakaaru daal di wuti Ndar ba mu demee Ndar nag toog na fa fukki fan ak juróom ya nga xam ne ñoo mujj ca weeru baraxlu wa ndax bis ba nga xam ne moo njëkk ci weeru Ramadan fekk mu tombeek bisub talaata ci la sëñ bi bàyyi ko nag Ndar ñëw Louga ba mu ñëwee Louga mu dal ak mbokkam ma Cheikh Coro Mbàkke tuma fii laylati sëbti topp ci guddi gaawu salaara ñaan na min hindi yi bàyyi ko fa moom wa marra te mu romb bi daari Cheikh Jula Cissé waaye nag ki ko bind ci arafi tubaab moom da ko bindee Cheikh Cilla Cissé Cilla daal moom la bind taxul nag ma miin tur yi waaye xëy na ñu ko miin daañu ko xam tuma ilaa daari muridihi topp jëm ci kër muritam ba sëriñ siréloo daxwata yawmil ahadi ci yoor bi sub dibéer fii sannoosata ci sannoosa sëñ bi kon ba mu bàyyi ko Louga dafa jaar kër Cheikh Cilla Cissé jàll si nag ba ndaam sannoosi fi nga xam ne fi la sëriñ siréloo nekkoon sëñ siréloo taalibe bu baax la boo xam ne sëñ Mbàkke bu sa marché yàlla na ko marché bu yéeme bi mu génnee àdduna wa makasate mu sax indahoo fa moom ramadaana weeru ramadaan kullahu léppam yastarihu di noppalu wa yasoomu te muy woor yenn sëñ bi nag weeru koor yi moom foofee fa sëñ siréloo rek fala ko woore ba mu jeex wa fi haadihi l muddati ci bile diir tasaahama buuxante ne xale yi ci kawam annaasu nit ñi fawqal aadati ci lu kaw aada ci lu kawe aada maa bay na mutaalliqin la nekk diggante aji jàppandu aaxisin kuy aji jàpp min hu ci moom tariqatahu yoonam wa bay na mustarfidin ak diggante aji sàkku ab xont muy aji sàkku ak may yastaqdihi kook dana ko sàkkoo fajloo xawaa ijahu ay soxlaam wa bay na aji laa ak diggante nit ñu màgg yazoroonahoo ñañ danañu ko siyaare wa yuhanni oonahoo teñ koy ndokkeel yeena diir boobu mu nekkee ndaam sannoo si nag nit ñi dañoo buuxante ci kawam rek ba yéeme am na ñoo xam dañoo ñëw ngir dugg ci yoonam wi jox ko seen bopp am na ñëw ngir bëgg ku leen fajal seeni aajo yi leen jaaxal mooy mbiri àdduna yi leen jaaxal ñu bëgg ku leen ko fajal
am ñoo xam ne ay kilifa lañ ñëw di ko siyaara si di ko ndokkeel wa min jumlatihim bokk na ci mbooloo seen o joobatu zamaani kiimtaanu jamono wa shaahirul awaani tey waykatu jamono joojee a cheikhu Ibrahim Diop al mashhariyu kay ko jóg mashhar wa qissatuhu ta qisaam ba xajibatun aji yéemu la wa malihatun te aji xoromu la nee na bokk na ci kilifa yooyee ko seet si woon Cheikh Ibrahima Diop mashhar moom nag kiimtaan la woon ci way am na sax diwaan bu rëy bu mu tagg sëriñ bi Cheikh Abdoul Ahad yàlla na ko yàlla dolli ngërëm ak leer mool ko ci daaray kaamil mel na ne bari nañu ko am moom nag bi mu ñëwee fi sëñ bi xisa bu rëy rëy moo ca feeñe mooy mbir mu yéemoo yéemu te doy waar moo ca feeñe wa zahara feeñ na li cheikh yi ñeen sëriñ ba fii ci xisa boobu kashfu ku ko yàlla may xajibun ko aji yéemu wa daalika loolee anna cheikh naka sëriñ ba Ibrahima te ma Ibrahim Diop rakibahoo waroon na ko day nun bor azimun bi aji rëy fii zamanin ci jamono xasura joj jafe na xadaauhoo fayam nga fii ci moom fa ajasahoo te mu lottal ko wa jaara te mu wëndeelu baynal ajillaayi diggante way màgg ñi minal mashayix yi ci sëriñ si falam yi aqusoo te jàppuñu bi yadihi ci loxoom wa baqiya te mu des mabhootan mbir mu muy ku ñu gëlëmal mahmooman tey ku ñu jàqal ilaa an wasala ba agsi a cheikhu sëriñ bi ilaa sanoosa te jëm sanoosi googu xadima dikk na xale yi ci moom wa maxaxoote ànd ak moom abayaatun ay bayit zakara yoo xam tudd na fiihaa ci ñoom am ra day ni mbirum bor ba wa kay fa qassamahu ak nakal ko séddalee xala nabi ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ala xulafaa'ihi ak ci xulafaawoom ya al arbaxati ña di ñeent xiina ya isa ci waxtuwam naagoo min ixaasatil ajillaa ci xeetali way màgg ñi iyaahu moom ba yàlla defal na ko foofu kas fu goo xam ne gu yéeme la moom sëriñ bi ndax Cheikh Ibrahima Diop moom dafa yenn woon bor bu diis a diis ci aw loosam jéem na ko jéem a fay mu te ko wër na kilifa yi mu xam bëgg ñu dimbali ko ci waaye taxul mu am ca ndimbal mu mujj dafa jaaxle ba mu déggee nag ni sëñ bi ñëw na ba sànnoo si mu nekkoon na ñëw ci moom nag seet si ko moom ba xam fekk sax bor boobee ba mu ci jaaxlee da ko defoon juróomi xaaj kon bor bi def na ko juróomi xaaj séddale na ko yonante bi ak ñeenti saxaaba yi nga xam ne ñoo ko wutu woon di xalifa ci gannaawam ndax ci seen daraja yàlla fayal ko bor boobule loolu la bëggan wala masta adana ba mu diisoo xala cheikh yi ci sëriñ bi adina digal na la ñeel ko fa ataate mu dikk wa sallama te mu nuyoo xabla añ yedd gore njëkk muy tudd rek xaalahoo mbiram wa day na ak borom wa kay fa qassama ak nakal ko séddalee fil abyaati ca bayit ya xaala wax na la ñeel ko a cheikhu sëriñ bi ne ko iti nii andil ma bi daalikal xifaasi ci boobale këmbukaay mbaa ci boobale mbuus fa ataate mu dikkee la ñeel ko bi ci moom tuma bittaani topp mu ne ko andil ma mbuusum ñaareel mee fa ataate mu dikkee bi ci moom fa xaalate wax la ñeel ko a cheikhu sëriñ bi ne ko uxsub limal maa li nga xam ne fil kulli nekk na ci benn bu ne xalaa xidatin ci beru fa faxalate mu def wa kaana fekk na nekkoon na fii kulli waahidin ci benn bu ne salaasu mi atin ñetti téeméer wala majmoo te kon mboole seen sittu mi atin juróom benn téeméer la fa xaalate wax la ñeel ko a cheikhu sëriñ bi ne ko yansil beral min xaa ci ñoom mi atan téeméer wa atin yi te nga andil ma bi xaa ci téeméer boobu fa faxalate mu def suma xaal topp mu wax la ñeel ko ne ko ijma booleel alqismay ni ñaari xaaj ña fa faxalate mu def fa xaala mu wax la ñeel ko ne ko